aka amoon Pastef aka maandu woon aka amoon taalibe aka doon noon baax waaye aka xamoon nag wareefu li nga xam ne nii moom la nag dëgg-dëgg taalibe di sukk ci kanamu sëriñam di ko jëfloo muy jëf kooku mooy Cheikh Abdourahmane Fall Tilala Baye Cheikh murid jëfe ndigal rek la soo ko rombee rek wala nga wàcc nga yoon Cheikh Abdourahmane Fall Tilala nag dafa nekkoon kenn koo xam ne kile su masaanu sukk ci kanamu sëriñ maam Saaliw sunu sang bu tedd boobule ndigalam rek liy déglu mu nekk nag koo xam ne kii bu yàggu rek la fi bawoo waaye nag bàyyi fi nag njaboot gu baax boo xam ne gii te sell yiw lool fa seen wajuroo tegoon tànkam njaboot gi teg fa tànkam kon ñu ndokkeel na xalifaam boobule yàlla na fi yàgg gis naa bàyyi ngañ mbuub mi ngi koo jàppale waaye loolu moo war ndax dëgg-dëgg dafa tarbiyu baayam te ku tarbiyu sa baay war nañ la tarbiyu kooku daal Baye Cheikh dëgg-dëgg Cheikh Abdourahmane Fall moom nga tudd nit ku yiw la te baax Baye Cheikh voilà xam naa nañ voilà nataal bi laa bëggoon mu ngoog di nit koo xamee ni tey Sénégal yëpp a ngi koy xalaat ndaxte at bu jot bu ñu tollee ci weeru koor dafay màggal dajeb Cheikhul Khadim ak ki nga xam ne ni moo di Cheikh Ibra te Baye Cheikh maa ngi lay wax ni kàddu gi ma mujjee nangoo ci moom nuyoom ci yow wallahi lazi sama waay jur billahi Amadou Baye Kare mu ne ma ziyaar ma Baye Cheikh ne ko namm naa ko moom Cheikh Abdourahmane Fall Tilala fekk maa ngi fa ànd ak ñu mag ñoo xam ne ñu tubaarkàlla ñoom bagandoo yi laa fa àndal alaaji Lamine Naan Diop Tafsir Xayaar ñoom Mamadou Fall ñoom laa fa àndal ci bés bu mag ñu def ko ngontu maam Cheikh Ibra ma dajow bi ma waxtaanee moom maa jottale ay waxam bay génn mu ne Amadou Baye Gane mi ana Baye Cheikh muyul ma ko kon moom xam naa ko la soppoon voilà xëy na Cheikh Ibra dafa xajul ci quartier général moo tax duñ ci boole bëggoon nañu jël ay borom xam-xam yu miin parcours am ñu bokk ci waaye liñ ci war def yëpp ak yéene yi xajul ci émission bi on a reçu tellement d'appels ku ne bëgg na participer waaye yéene yëpp àgg na xëj na mënuñu woo téléphone ku ne mënuñu reportage ci ku ne mënuñu invité ñëpp pour ñuy waxtaan ci yëpp ndax kii ñu jagleel guddi gi tey di Sidi Ibrahima waxaat ko xajul ci quartier général donc li ñuy def rek mooy def li tubaab tuddee ay clin d'œil ci sunu sang yooyu la nga xam ne ni ku tudd Cheikh Ibra xel dem ci ñoom donc ñu ngi masawu waat njabootu Chérif Abdourahmane Fall Tilala du nu lim ndax bu nu limee juum waaye njabootam yëpp ak ay taalibeem ñu ngi leen di ñaanal tey itam nekkoon bis boo xamee ni àddina yëpp ñu ngi doon fàttaliku ki xamee ni mooy Cheikh Béthio Thioune sangub Serigne Saliou boobule itam mënuñoo jeexal guddi gi te duñu ko fàttaliku di ndokkeel xalifaam di Serigne Saliou Thioune El Hadj maa ngi lay wax ne bàyyi tàbbi nga ci koo xam ne kii mën nañ ko kennal de ci yoonu murit mooy ku tedd kii ku liggéey fayu te bari na jëf joo xam ne ji su ko nit dee jëf jooju moo koy jàllale te maam Cheikh Ibrahima Fall ci boppam nangoo naa ci gaañu baax ñi nee na daal lépp loo xam ne li jëf moo koy maye moom du ko ñaan yàlla wallaahi da koy jëf rek ba ndimbalu yàlla fekk ko ci kii nag noonu la meloon ku ne xam ne ni li mu jëf ci yoonu murit jëf ko ci askan wi jëf ko ci taalibe yi dootul xew ba ilaa yawmi diin wallaahi kon Baye Cheikh kooku jooy ko war na wallaahi war na ni mu daan sukke ci kanamu maam Saaliw jox ko léppam ba kennal ko ba kenn googu tabbi ci moom tabbi ci njabootam dëgg-dëgg feeñ na tubaarkàlla ci ki nga xam ne kii moom la ñu bàyyi moom itam mi ngi koy roy de yàlla na yàgg yàlla na àggale ak jàmm allahumma amiin yàlla na àggale ak jàmm suñu soppe boobule xam na ne bàyyam bi kenn la woon de ci yoonu murit wallaahi ñépp nangul ko waaye nag loolu nag nangu rek moo koy def jëf nangu mu ko jëf fayu Baye Cheikh yàlla lu mu la mën a may ak lépp lu mu la mën a leble day nekk ci nit koo xam ne kile ci jëfam joojule dëgg-dëgg moom mooy firndeel jëfam tubaarkal ci àddina te loolu nag moo daloon Cheikh Béthio moom it bu doon suñu sago daañu invité ab waxtaankat mu waxtaane parcours am mais xëj na temps moo ko dul maye waaye ñu ngi ziar tey ndokkeel kull koo xam ne rek da nga bokkoon ci njabootam ay soxnaam ay taalibeem ay doomam Serigne Saliou Thioune xalifaam ñu ngi koy ndokkeel bu baax léegi nag ci parti bu am solo muy parti boo xamee ni dañ ci waaj tàmbali li nga xamee ni moo di waxtaan bi xanaa rek profité ci entre temps bu dee am na ñu nekk ci ligne bi ñu jël leen ñoom it jox leen ci ndimbal yi nga xamee ni ñoo ngi koy séddale ndax loolee lu ngeen di taxerlu di xaar la ci quartier général bi occasion la itam ñu nuyu sunu waayjur bile nga xamee ni moo ñu defal honneur laa ko tuddee ñëw passé guddi gi ak àddina
passé ko ak sénégalais yi passé ko ak sénégalais yi nekk bitim réew passé ko ak kull koo xam ne rek da ngaa bokk ci umma islamique ngir ñu waxtaane koo xamee ni ma répété waat ko xajul ci émission xajul ci programme mu télé xajul ci quartier général kooku mooy Cheikh Ibra Baye Ndiaga dañuy nuyoog yow laata ca kanam ñuy tàmbali waxtaan wi danoo bég ba nga xamee ni lu ñu bëgg a wax dañu koy xeeb donc ñu ngi jéggalu en amont ci wax yi lu ñu def rek na ngeen ñu ko baal xër ak teel a daanu moo ñu dal ci jotaay bile waaye kontaan nañu lool ci nii nga ñu nangulee ñëw doon ganuk quartier général ngir ñu waxtaanee ki nga miin lool Baye Ndiaga ñu ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi leen di delloo ziar maa ngi nuyu àdduna bi yëpp. di nuyu jullit yëpp. di nuyu waa diaspora bi yëpp. di nuyu yoonu murit yëpp. di nuyu yoonu Baye Fall yëpp di nuyu ñi ci plateau bi ñëpp nag bàyyiwuma kenn yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di jëkkee ci ziar bi ñun Baye Fall fu nu fekk Mbàkke moom la ñu jëkk nuyu di nuyu sëñ bi Mbàkke di ko nuyu bu baax ci turu Sëriñ Tuubaa di nuyu ki moom jotaay bi ndax buñ nekk ki moom jotaay bi xel yi daa war a dem ci sëñ Mouhamadul Muntaqa jotaay bi jotaayama du jotaayu Cheikh Ibra ku dégg Cheikh Ibra te xam luy Cheikh Ibra di nga xam ne jotaay bi Cheikh Ibra moomu ko sëñ Muntaqa ko moom te nuyu gi ñu koy nuyu dañoo xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaqa leen mën a waat mooy bëgg gi mu bëgg Cheikh Ibra buñ ko tegoon ci balance jël ñi bëgg Cheikh Ibra yépp teg leen ci balance bëggam wat ko te dama leen ci jox firnde waxuma waxi kii autoglorification wala jay waxuma loolu moom Cheikh Mamadou Muntaxa daa wax ne jël loxoom teg ci dënnam na Baay Fall bu dëggal bu ne moo ma gënal sama jëmm loolu kenn wax ko moom Serigne Muntaxa moo ko wax te mi ngi circulé ci YouTube bi moom Serigne Muntaxa sëñ Muntaxa Mbàkke nee na Baay Fall bu dëggal bu ne moo ma gënal sama jëmm la wax Muntaxa loolu ñëpp dégg nañ ko mu dellu wax ne Cheikh Ibra nañ ko bàyyi ak jagleem ñëpp dégg nañ ko dellu wax ne lépp Fall ñëpp di ko dégg sëñ Muntaxa nee na lépp Fall la kon ay waxam laay wax sëñ Muntaxa moomam jotaay bi kon lépp ci moom lay dellu noo ngi ñaan yàlla yàggal ko fi allahumma amin yàggal fi ñiy liggéeyal yàlla ñëpp allahumma amin bu ko defee ñu nuyu Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne mooy Cheikh Ibra tey te waxoon naa bu yàgg ne Cheikh Ibra li àdduna di nar a def ba bis pénc wax na ko te sénégalais yi umpale ko ñi ni ci biiram xam nañ ne problème yi ngeen di wax ak ay coronavirus ak yooyu yëpp ba mu ca waxee boobu ñun ñii di wax juddooguñu ba mu waxee bu ñëwee nu muy melit Cheikh Ibra waaye nag malheureusement Sénégal inventé ak déformé ak jugé la ñu gën a man dégg nga ñett yooyu te dinaa ci ñëw dañuy inventé lu ñu xamul dëgg la de déformé jugé loo xam ne amuñu ci benn élément wallaahi Baye Ndiaga Cheikh Ibra bu ko nit ñi gëstu woon coono yi ñu nekk yëpp duñu dal kon maa ngi nuyu sëñ Cheikh Jëmb mi nga xam ne bi may ñëw fii dama ko tàggu mu yónnee ma audio ne ma maa ngi yow a ànd ci bis bi maa ngi nuyu nit ñu am solo nitu qualité yi nga xam ne baatu qualité laa wax de réew mi kenn yebu leen ci te ñu bokk ci Cheikh Ibra Fall te bokk ci Serigne Touba ki ma ciy jëkke mooy sëñ Abo Baraka mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Fall dama bëgg nit ñëpp xam kuy Cheikh Ibra fa la bokk waxuma xam maa loolu kenn mënu ko ndax nee na raw naa bët raw xel doom xel dong ngeen yor ak i bët te bët du ma gis xel du ma xam waaye liñ mën a xam ci moom laa yor sëñ Abo Baraka mii ngeen di gis comme àdduna bépp a nga koy déglu dañ leen war a xamal ne soxna Bousso Fall
moom sëñ Muudu Moustapha Fall moom Cheikh Ibra Fall mooy yaayam kon kooku ku ko xool xam ne waroo yëpp Cheikh Ibra maa ngi nuyu sëñ Fallu mu sëñ Murtada waaw soxna maam Sey Fall mooy dama juum foofu mooy way juru sëñ Abo sëñ Modou Moustapha Fall la ko jur waaye maa ngi nuyu sëñ Fallum sëñ Murtada ku ne xam na ko ci sell ak baax te soxna Boussa Fall mu sëñ Modou Moustapha Fall mooy ndeyam maa ngi nuyu tamit Baye Ndaam Fall di tax ma di ko nuyu mooy sëñ Mortala Fall la ko jur te soxna Mbène Fallu mu sëñ Fallu mooy ndeyam maa ngi nuyu tamit qualité Cheikh Ibra rek laa bëgg a jëkk génne ba ñu xam ne ku ko yëpp dangaa dajewul ak ay sëtam waaye am na ci réew mi ñoo xam ne bis boo xamante ne bi taxawoon nañu bëgg a wane kuy Cheikh Ibra coow li dana bari maa ngi nuyu waa kër sëñ Cheikh Issa Dieng di nuyu waa kër sëñ Naar Dieng li tax ma koy nuyu sëñ Naar Dieng sëñ Baari Dieng ko jur te yaay sooda faalum Cheikh Ibra mooy ndeyam te kenn yebbu ko ci yoonu murid Sénégal sax kenn yebbu fi sëñ Naar Dieng kenn dàqu ko jëf kenn gënu ko noo ngi nuyu waa kër sëñ Cheikh Astou Fall mu sëñ Basiiru doomi sëñ Basiiru la te doomi Cheikh Ibra soxna Astou Fall Mbaar lañ jël jox ko sëñ Basiiru mu am sëñ soxna Astou Fall maa ngi nuyu sëñ Xabbaan mu sëñ Fallu soxna Adama Fall ko jur Sërif Asana ko jur kon Cheikh Ibra du morom de déedéet ñooñu kenn gënu leen dégg nga te buñ ko toppee noonu dana yaatu wallaahi ñoo xamante ni Cheikh Ibra maa ngi xam le ne moom moo ëpp sët yu mu bokk ak sëñ Touba ci àdduna sët yoo xam ne da ko séq ak sëñ Touba juróom-ñaar téeméer wàññi naa ko ci juróom-ñaar téeméer yu Cheikh Ibra bokk ak sëñ Touba nga xam ne dañ naan kii Cheikh Ibra maamam sëñ Touba maamam loolu Cheikh Ibra liggéey na ko ndax Cheikh Moustapha Mbacké di nuyu waa Daaru Xuddoos yëpp moom dañ koo jël jox ko soxna soxna Jeefaal mu sëñ Modou Moustapha Fall Cheikh Moustapha Mbacké la mu am ci soxna Ndey Njaxat ma nekkoon Kawlax ñu jël sëñ Fall jox ko soxna Adama Fall mu jur sëñ Xabbaan kon defe naa ne buñ ko toppee noonu ay nit ñu am qualité ñu foor ñu bokk ci Cheikh Ibra ñoom ñoo moom waxtaan wi tey macha allah kon ñooñ ñëpp ñu ngi leen di nuyu soog a nag jàll ci kër Cheikh Ibra yi sëñ Amdi Xadi Fall ak mi nga xam ne moo fi nekkal Sërif Asan ñoo ngi koy nuyu bu baax Fall Njaga ku ko yëpp da nga koo xamul waaye jëf ak ne ci li nga war a ne ku yaakaar ne ëppale nga ko sëñ Amdi Xadi xamoo li ngay wax te nag waxtaan yu may def nee naa leen baatu tubaab laa jëkk utiliser du auto glorification ñëwuñu fi pour glorifier Cheikh Ibra ñun tuuti niñ ci dëgg la de noo ngi nuyu tamit sëñ Fallum sëñ Abdou Sakkoor Sakkoor Fall di nuyu sëñ Cheikh Ngunda mu sëñ Ngundam Cheikh Ibra Ndam Fall waaw di nuyu sëñ Amdi Moodu Mbenda mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Moodu Mbenda ñoo ngi nuyu sëñ Taala moom sëñ Ablaye Fall Ndar ñoo ngi nuyu sëñ Bas Fall alxuraan di nuyu sëñ Fallu mu sëñ Moodu Aminta xam naa buñ ko toppee dana yaatu wallaay dina waaye yaatu. ñoo ñëpp ñoo ngi leen di nuyu nag murit yëpp di nuyu Baye Fall yëpp di fas yéene nuyu waa kër gi ñi nga xam ne ñoo saytu lii samp ko ba àdduna bépp mën a jot ci li ñuy jot
liggéey rek mooy jariñe te defe naa ne mooy credo wu ñi samp lii liggéey te teg ko ci yoon te loolu Cheikh Ibra da ko jàngale bëgg naa nag bu demee ba ci kanam ñu dugg ci mboolem li nekk ci àdduna nit di ko jëfandikoo ni ko Cheikh Ibra jàngale jàngale na famille jàngale na ay doom Cheikh Ibra jàngale na àndandoo nuñ koy def jàngale na lépp nu bàyyi ko fi nag xalaat bu ne ñu jël ko moo tax ci échec rek la ñuy def wallaay wallaay te buñ ko càmbaree ci kanam tuuti di ngeen xam ne incha allah lu ñu war a wax na ko gis nga lii ñu wane ci écran bi médaille la boo xam ne administration française ñoo ko joxoon l'étoile noire président France moo ko décerné woon Cheikh Ibra 1910 kon nag buñ demee ba ci kanam lu bare danañ ko ci génne mu ngi aju ci laaj yi maa ngi gërëm sëñ ndax man maa sàkk woon mu ñëw ci émission bi te tey laa ko mës a gis ndax dëggoom far ndekete ci Cheikh Ibra la bokk macha allah ma ne ko kon juumuma kon Pape Cheikh ñoo ngi lay sant di la gërëm jërëjëf Baye Ndiaga liñ lay gërëme noonu mooy defuñu ko pour jayaate liñ lay gërëme mooy woyof gi nga am ak muñ gi nga am nun sori nañu waaye lépp la ñu seetlu ak dal gi nga am ak dégg gi nga am ñoo ngi la ci sant bu baax nag di la ci gërëm di la ñaanal mu jëm kanam amiin ndax loolu rek mooy maye dara amiin di sant ñi ni ci plateau bi ñëpp jigéen ñi ak góor ñi ak Mamadou Mbaye Garmeek mbokk yëpp di leen présenté nag ñii ma àndal muy ñoo xamante ni ñii koo ci gis jàng na université ba génn te Cheikh Ibra rek lay nooyee Cheikh Ibra Diagne mais ma àndal fi mu nekk nii jàng na ba am doctorat te moo nar a sikkarkat moom Cheikh Diagne mi mu ngi nii toog macha allah moo nar a sikkar si de te fa muy liggéeyee ku fa dem doo ko yeb waaye boo gisee njañam li da ngay defee ne ko war a yeb la boo gàttee xel mën nga koo xeeb ah ma ni boo gàttee xel mën nga koo xeeb waaw kay te ku dugg ci biir di nga xam ne kenn rawu ko incroyable te fa muy liggéeyee kilifa la fa macha allah te moo ñëw ngir sikkar si macha allah Cheikh Fall Seck mi génn na université mi ngi nii toog Abdou Mbaye mi jàng na université ba génn macha allah ñii ma àndal ñëpp sëñ joxaane mi moom mooy sama loxo ndeyjoor macha allah moom tailleur la bu mag ci société bu mag macha allah waaw kon maa ngi leen di nuyoo léegi ñii ñëpp jërëjëf Baye Ndiaga di nuyu njaboot gi yëpp di nuyu ñëpp bisimilah.